gaa yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Guèye Thiès ak Diop Isaac ñoo lëmbee yéenekaay ñu xëyandool Guèye Thiès mooy Assane Guèye di xale bu góor bi ñu ne moo rey Marème Diagne ca Thiès Les Échos nañu ci xibaar ñu amee xale bu jigéen bi di Marème Diagne da doon bëggante ak Assane Guèye maanaam ñoom ñaar dañu doon génn Marème bàyyi ko fi dem sëy keneen tax Assane Guèye rey xale bu jigéen bi ci anam mu ñaaw moom Assane Guèye yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne Maroc la ne woon fa la jóge ba muy ñëw lenn rekk ko andi woon mu di fayonte se xale bu jigéen bi mu jàpp ne da koo trahir libération nañu keroog alxames ca la jóge Maroc ñëw Sénégal bi muy ñëw nag yégalu ko benn mbokkam waxu ko kenn li mu wax enquête kat yi moom Assane Guèye libération ne nañu moo fi des ndax nee na leen dama bëggoon Mariam Diagne ba dof ne woon naa ko bés boo ma fi bàyyee dem sëy ak beneen góor dama lay rey deful li ma ko waxoon moo taxit man def naa la ma ko waxoon Grand Place xamal ñu ne xale bu jigéen boobee ex faram faat Mariam Diagne la tuddoon étudiante la woon ci université bu Thiès xaalis bi Assane Guèye daan def ci moom jamono ju ñuy génn doon bëggante la ko Assane doon laaj l'observateur ne ko nee nañu xaalis ba mi ngi toll ci 3 millions L'Obs teg ci di ñu wax ni Assane Guèye reyee Mariam Diagne ubbil yéenekaay bi keroog samedi ay 14h ci la ko rey journal bi lañu waaye lu jiitu loolee keroog àjjuma ci la Assane Guèye demoon kër ñoom Mariam Diagne indi fa scandale ne parents xale bu jigéen bi ginnaaw Mariam daf ma trahir bàyyi ma fi dem sëye keneen na ma delloo xaalis bi ma ko doon jox samay 3 millions mi ngi ci moom l'observateur nañu ndaw si di Mariam Diagne jëloon na engagement fay xaalis bi ba mu mat sëkk ba jotoon ci waxtaan ak jëkkëram waaye ba jëkkër ja woowee Assane Guèye téléphone ñoom ñaar di waxtaan wa ci xuloo la mujj loolee tax jëkkëru Mariam Diagne di ab moodu bu nekk Italie siisu ne fayetul dara ca la Assane tëkkoo xale bu jigéen bi ne dana ko rey mbokki xale bu jigéen bi yëkkoo dem police porté ji plainte police dem kër Assane Guèye di ko jëli fekkuñu ko fa Assane bàyyi ba keroog samedi waa kër ñoom Mariam Diagne dajaloo di añ mu jaare ci buntu kenkaayri ba yore paakaam yéeg ci néegu ndaw si fekk fa jamot ko paaka ba mu jaare ca faatu Vox Populi nañu fukki jam-jami paaka ak juróom-ñaar la ñu fekk ci Mariam Diagne 17 coups de couteau te sax ndekete xale bu jigéen bi di Mariam Diagne dafa ëmboon soxna Njaay di yaayi Assane Guèye ne ci xët mu njëkk Vox Populi doomam di Assane Guèye dafa amee feebaru xel waxoon na ko Mariam ba ne ko na ko bàyyi enquête dina kay nañu jëye ji moom dafa ëpp journal bi tegal ñu ci ne muy Mariam Diagne Faye mi ñu faat ak Assane Guèye mi ko faat ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci ñoom demoon nga police porté ji plainte sa morom L'Astre bi nañu xaw ma ban journée de la femme de waaye bi weesu moom duñu ko gaaw fàtte ci réew mi ne tàng na jër ci jigéeni réew mi ndax bu weesoo Mariam Diagne mi ñu faat ca Thiès am na yeneen ñeenti jigéen yu faatu ci l'accident ci yoonu Fatick wi Soleil national nañu accident boobee ma nga amee ca Njuujuf benn bis moo fa këpp juróom-ñaari doomi aadama faatu ci Source nañu week-end bi moo tàngoon te tarati mitti te bari deret ci réew mi fukki doomi aadama ak ñaar faatu nañu ci diggante Kaolack Thiès Koumpentoum ak Fatick mu di lu mitti ci xol xel yu ci bari ñoo nga ca mbirum Dieynaba Baldé ak Diop Isaac journal L'As moom la xëy ci xëtamu njëkk xamal ñu ne Mamadou Diop ñu naan ko Diop Isaac ma nga cab garde à vue ba léegi ñi koy toppee ay tuuma it convoqué waat nañu leen tey ji journal bi gis nañ li am ci diggante Mamadou Diop Isaac ak xale bu jigéen bii di Dieynaba Baldé ab scandale la bu bari lu ca laxasu lise ko mel na ko naan ko xamoo ca dara sax ne ñoo nga ci wax waxi viol suivi de grossesse di ci wax waxi extorsion de fonds ak diffusion de données personnelles waaye ak lu ci mën di xew waa jii di Diop Isaac moom arrêté nañu ko xale bu jigéen bi di Dieynaba Baldé police mi ngi enquête ci ay atam li ñu bëgg a xam moo di ndax li ñu naan Dieynaba Baldé mineur la loolee dëgg la am déet xale bu jigéen bi dafa mel ne ku def gisement ndax këyitu juddu wi mu yore enquêteurs yi gis nañu ne 2011 ci la ñu ko defar. Touba Darou Salam Karo